أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe ngeen ànd si seen mbokk seen xarit oustaz Abdullahi Ly ñu fas yéene ànd tey nag indi suñu exercice bu mujj insha allahu rabbi si buntu bi di nawasibul fi'l mudari tey lañ ko fas yéene jeexal insha allahu rabbi exercice yi buñ si noppee nag ñu jël buntu bu si tegu mooy jazmul fi'l mudari insha allahu rabbi lan mooy jazmul fi'l mudari suñu procès leçon bi insha allahu rabbi boo ngeen ñu toppee dinañ la wax lan mooy jazmu fi'l mudari insha allahu rabbi tey nag suñu exercice bi mooy at tamrinul fil insha al tamrinul fil insha lum ñu laaj tey nee na ajib an al as'ilati al atiyati bi jumalin yastamilu kullu minha ala fi'l mudari mansubun exercice bi nag nee na nañu tontu laaj yi di ñëw laaj yi nekk ci suuf mooy jumle yi laaj yi nekk ci suuf yépp dañ kaa war a tontu nag nekkul tontu boo xamante ne dalay neex nga tontu waaye tontu bi nag day ànd ak fi'lul mudari mansubun gannaaw buntu bi luñ ci doon jàng mooy nasbu fi'lul mudari léegi nag jàng nañ ko wax nañu fi'lul mudari lan moo koy nasb yan xarf moo ci dugg mu daal di koy nasb ñu def exercice yi léegi nag ci jeexantelu buntu bi incha allah rabbi fii nag dañuy laaj bu ñu laajee nag ñu tontu ak fi'lul mudari boo xamante ni dañ koy nasb loolu mooy exercice tay bi kon nañu commencé insha allahu rabbi kon dañoo war a tontu daf ñuy laaj ay question ñu war a tontu ak fi'lul mudari mansubun soit nag mu nekk mansubun bi an wala kay wala izan wala lan l'essentiel daal booy tontu na nga indi fi'lul mudari mansubun loolu mooy objectif bi léegi laaj bu njëkk bi mu ne mal lazi taxshaahu iza la'ibta binnaari mal lazi taxshaahu iza la'ibta binnaari mooy mal lazi taxshaahu lan ngay ragal iza la'ibta binnaari boo foowee ak safara boo foowee safara lan nga ci ragal question bu njëkk bi lool la mooy laaj bu njëkk bi man lazi taxshaahu iza la'ibta binnaari mooy boo foowee safara lan nga ci ragal loo ragal ci foowee safara léegi nag booy tontu da nga war a tontu lii laa ci ragal nga indi fi'l mudari mansubun da nga war a tontu léegi nag xalaat leen mooy leen 2 secondes wala 10 secondes ngeen tontu ngeen ñëw ci tontu yi tafaddal ahsant yaakaar naa ne réponse bi xam nga ko bu la waxee man lazi taxshaahu iza la'ibta binnaari lan nga ragal boo foowee ak safara danga naan ko axsha an taxtariqa yadi axsha an taxtariqa yadi axsha mooy damay ragal an taxtariqa mu daal di lakk yadi samay loxo damay ragal samay loxo yi lakk axsha an taxtariqa yadi man lazi taxshaahu iza la'ibta binnaari nga tontu ko nga ne ko axsha an taxtariqa yadi damay ragal sama loxoy lakk gis nga kon indi nañ fi'lul mudari mansubun bi an gis nga axsha an taxtariqa yadi gis nga an taxtariqa indi nañ fi'lul mudari mansubun bi an ñaareelu laaj bi tamit noonu la mu ne la hal tuxaalifu awaamira muallimak hal tuxaalifu awaamira muallimaka mu ne ndax dangay bañ a topp ndigal sa jàngalekat mooy sa ustaaz wala sa jàngalekat wala sa sëriñ ndax bu la digalee dara danga koy bañ a topp loolu mooy hal tuxaalifu awaamira muallimaka ndax doo topp ndigal ku lay jàngal foofu tamit danga war a indi tontu boo xamante ne day ànd ak fi'l mudari mansubun bu la waxee hal tuxaalifu awaamira muallimaka danga naan
لا أحب أن أخالف أوامر المعلم لا أحب أن أخالف أوامر معلمي لا ديدت لا أحب بغما أن أخالف bañu topp ndigal jadd awamira muallimi mooy ndigal samay jàngalekat waaw bëgguma def leneen lu dul loolu waaw mooy hal tuxaalifu awamira muallimika nga ne la uhibbu an uxaalifa awamira muallimi loolu réponse bi gis nga indi nga fi lu mudaari mansubun mooy la uhibbu nga ne an gis nga an uxaalifa la uhibbu an uxaalifa gis nga uxaalifa bin nasbi day nekk fi lu mudaari mansubun bi an ñetteelu laaj bi tamit noonu la mu ne la maaza tuhibbu an taakula min alfawakih maaza tuhibbu an taakula min alfawakiha maaza tuhibbu aklahu min alfawakiha afwan mu ne maaza tuhibbu aklahu min alfawakiha mu ne lan nga bëgg a lekk si ay fruits maaza tuhibbu lan nga bëgg aklahu lekk min alfawakiha si ay fruits ban façon fruit loo bëgg lekk si ay fruits waaw ban xeet nga bëgg a lekk foofu tamit boo koy tontu da ngay indi fi'il mudaari mansubun bi kay wala mansubun bi an wala mansubun bi lan wala mansubun bi izan l'essentiel na nekk fi'il mudaari mansub kon foofu bu la poser question mu ne la maaza tuhibbu aklahu maaza tuhibbu aklahu min al fawaakih bu la waxee loolu da nga naan uhibbu an aakula al mawza wa tufaaha uhibbu an aakula al mawza wa tufaaha gis nga uhibbu dama bëgg an aakula lekk al mawza mooy banaan wal tufaaha wala pom man loolu laa bëgg si ay fruits daal banaan ak pom rek naam uhibbu an aakula al mawza wa tufaaha gis nga maaza tuhibbu aklahu min al fawaakiha nga ne uhibbu an aakula al mawza wa tufaaha gis nga an aakula indi nga fi'il mudaari mansubun bi an mooy an aakula gis nga an aakula al mawza wa tufaaha kon loolooy question bi loolooy réponse bi beneen question bi ñeenteelu question bi mu ne la lima daxalta al madrasata lu tax nga dugg école lima daxalta al madrasata lan moo tax nga dugg école foofu tamit boo koy tontu da ngaa war a indi fi'il mudaari mansubun soit mu nekk mansubun bi an wala kay wala izan wala lan l'essentiel da nekk fi'il mudaari mansubun kon bu la waxee lima daxalta al madrasata lan moo tax nga dugg école boo koy tontu da nga naan daxaltu al madrasata kay ataallama wa anjaha fi hayaati daxaltu al madrasata kay ataallama wa anjaha fi hayaati mooy daxaltu al madrasata dama dugg école kay ngir gis nga ataallama ma jàng wa anjaha ma réussir fi hayaati sama dund gis nga daxaltu al madrasata kay ataallama wa anjaha fi hayaati dama dugg école ngir jàng pour réussir sama dund gis nga boo xoolee fii indi nañ fi'il mudaari mansubun bi kay mooy ataallama kay ataallama gis nga kay ataallama daxaltu al madrasata kay ataallama gis nga ataallama day nekk fi'il mudaari mansubun bi kay kon tontu bi leer na beneen misaal bi fii mu ne la ma taqulu liman qaala sa axtaaru al asdiqaa mu ne la maa taqulu lan ngay wax liman qaala ku wax sa axtaaru al asdiqaa mooy dinaa tànn ay xarit bu amee ku la wax ne dinaa tànn ay xarit kooku lan nga koy wax loo koy conseil mooy maa taqulu looy wax lan ngay wax liman qaala ku wax sa axtaaru asdiqaa dinaa tànn ay xarit léegi boo koy tontu da nga indi fi'il mudaari mansubun léegi soo amee ku la wax loolu da nga naan sa axtaaru asdiqaa da nga naan ihras ala an taxtaara al asdiqaa alsaalihin ihras ala an taxtaara al asdiqaa alsaalihin mooy na nga tànn ay xarit yu baax ihras ala an taxtaara al asdiqaa alsaalihin bu la waxee lan ngay wax koo xamante ni dafa wax ne sa axtaaru al asdiqaa dinaa tànn ay xarit nee ko ihras ala an taxtaara al asdiqaa al saalihiina na nga tànn ay xarit yu baax waaw booy tànn ay xarit na nga tànn ay xarit yu baax gis nga indi nañ fi'il mudaari mansubun bi
an mooy ihras ala an gis nga an taxtaara an taxtaara gis nga taxtaara day nekk fi'l mudaari mansubun bi an gis nga indi nañ réponse bi ihras ala an taxtaara al asdiqaa as-saalihiin question beneen bi mooy lima turassu sawaari'u bil maa'i lima turassu sawaari'u bil maa'i lima turassu mooy lu tax ñuy arrosé as-sawaari'u mbedd yi bil maa'i ak ndox lu tax ñuy arrosé mbedd yi ak ndox lima turassu as-sawaari'u bil maa'i lan moo tax ñuy arrosé mbedd yi ak ndox bu amee ku la posé question boobu loo koy tontu boo koy tontu na nga ko tontu si fi'l mudaari mansubun nga indi fi'l mudaari mansubun comme niñ ko defee kon foofu boo koy tontu da nga naan ko turassu ash-shawaari'u bil maa'i kay tanzufa wa yaqilla al-ghubaar kay tanzufa wa yaqilla al-ghubaar kay tanzufa ñu ngi koy arrosé di ko bale kay lan kay tanzufa ndax mu set ndax mbedd yi set wa yaqilla al-ghubaaru poussière bi wàññeeku kay tanzufa wa yaqilla al-ghubaar gis nga kay tanzufa day nekk fii lu mudaari mansubun bi kay kon réponse bi loolu la bu la posé question mu ne la lima turassu ash-shawaari'u bil maa'i danga naan ko kay tanzufa wa yaqilla al-ghubaar loolu mooy exercice bi léegi nag ñu ñëw si tamrinun fil i'raab fii nag exercice bi day indi i'raab yi dalay wax lan mooy i'raab loolu la bëgg a jàngal fii mu ne uridu an yahdura alxaadimu uridu mooy bëgg naa an yahdura mu daal di teew alxaadimu mbindaan bi wala nga liggéeykat bi léegi boo ko i'raab gis nga uridu day nekk fi'l mudaari gis nga fi'l mudaari marfuun an day nekk xarfu nasbin yahdura mu nekk fi'l mudaari mansuubun bi an gis nga fii tamit noonu la mu ne la lan yu'azziba muhammadun alxaywaana lan yu'azziba mooy du mbugal muhammad ku ñuy wax muhammad alxaywaana mooy xaywaan bi du ko mbugal foofu tamit boo xoolee boo ko i'raab lan day nekk xarfu nasbin yu'azziba nekk fi'l mudaari mansuubun muhammad nekk faa'il marfuun alxaywaana nekk maf'uulun bihi mansuubun léegi nag mu ne la gannaaw bu mu la joxee ñaari i'raab yi léegi nag yii nee na nga ko i'raab mu ne aarib al jumlatayni aatiyatayni ñaari jumla yi nag nee na nga ko i'raab yi nag yéen laa koy bàyyil na ngeen ko bind i'raab bi si commentaire yi ngeen bind foofu i'raab bi ñaari i'raab bi waaw bu si njëkk mooy jalasa al waladu kay yastariha jalasa mooy toog na al waladu xale bu góor bi toog na kay ngir yastariha ndax mu noppalu xale bu góor bi toog na ngir mu noppalu léegi i'raab bi na ngeen ma ko indil na ngeen ko bind si commentaire yi wala ngeen fekk ñu si groupe WhatsApp bi incha allah rabbi ngeen bind ko foofu jalasa al waladu kay yastariha na ngeen ma bindal i'raab bi si commentaire yi si suufu commentaire yi na ngeen ma bindal i'raab bi beneen bi tamit mooy izan yazhaba at-ta'aba izan kon yazhaba dem at-ta'aba coono kon coono bi dem izan yazhaba at-ta'aba kon coono bi dem foofu tamit na ngeen ma indi i'raab izan yazhaba at-ta'abu izan yazhaba at-ta'abu na ngeen ma indi i'raabam ngeen bind ko si commentaire yi ak jalasal waladu kay yastariha kon fii la exercice bi yam bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñëw nag si buntu jazmul fi'lul mudaari ñu wax leen lan mooy jazmul fi'lul mudaari ak lan mooy charte yi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah